dama jooy vraiment dama jooy parce que bi ma ko njëkkee seetaan jour boobu dama guddi gi dafa yàgg ci man parce que ku ne xam na ni nga ñu jënd sa kër dëkk fa 40 et quelque say doom buñ fa juddoowul it pardon màggee nañ fa seeni jabar ne fa nga xëy benn jour rek ñëw ni leen yéen kat fii acte de vente beeg parce que ni ma déggee maire bi dafa dem ba mu yàgg mu ne frère am bu nekk Italie boo xam moo ko jëndaloon foofu ci kooku ni ko yónnee ma këyit yi kooku ni ko joxoon naa la ko maire bi ne frère bi mu ñëwee ba di xool këyit yi ba gis ko jox ko jox ko doomu paa bi parce que paa bi gaañu na doom ji dinañ ko lijjanti xëy benn moment mu ñëw ni leen damaa soxla de kër gi ñooñu ne ko ñun ñoo moom suñu kër mais mu def leen ñàkk kees toroxal leen génn leen bi mu leen génnee ñoom dañoo dugalaat bagage yi bi ñu dugalaatee bagage yi dafa ñëw tey indi ndaraan génne seen bagage yi toroxal leen ma ne leen xanaa ñii def lii duñu ay jullit ndax maire bi ku ko xool xam ni yow sa ak nu mu mën alalu àdduna bii dara da koo jarul nga xool ci xale yi xool ci njaboot gi xam ni man mii lii may def nit kii suñ ma ko defoon man nan laa koy dundee waaw waaw dina ko jig jigoo du ko jig parce que maire bi ku gëm yàlla la ay doomam it ñu dal lañ man de yenn xol yi ku ko yàlla bindee ak nu mu mën a mel ci àdduna laa wax même bu maire bi bu ñu fayoon ba desal sax war leneen la mën a ni mottali leen wala ngeen bu génn bi moo dul am yoon ba pare junior toroxal fi nga juddoo yaroo fa say biiru nawle ñu génn say bagage bëccëgal la nga xamoon benn cirque mën nga dëkk Padois yàgg fa say doom màggee fa say sët màggee fa nga yaakaaroon sa kër ñu xëy lalli la mel ni yow dangaa laloon rek ñu abal la ngoonee ñun la lalli kii li mu def ñaaw na dafa toroxal jullit te wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ni wax dëgg yàlla kenn du leen toroxal de am na ñoo xam ne kenn du leen toroxal parce que ki ñàkk këram sonn ndax ay njabootam bëgg fu mu suturloo ay njabootam luyewul xamul luyaas xamul tàllal ay loxo nga toroxal ko bëccëg ci ay biiru nawleem ay waay nit ñi nañ ragal yàlla te am xolu yërmande ñun ñi jaamu yàlla yi à chaque fois dañuy tooñ borom bi subhanahu wa taala metti parce que man xol bi ma yàlla bindee junior man xol bi ma yàlla bindee am na yu bari yoo xamante ni duma ko fekkee duma yàlla bu ma xam ku koy def yàlla bu ma xam ku koy def junior bu doon man la dinaa négocier ak ñoom ñuy yéeg ak a wàcc sax ba wutal leen fu ñu dugg mais li mu def nii bu ko jigee ma xam ni mbër la de lan la mën a indi ci xale yi ay xale yoo xam te ñuy gis ñuy génne seen yaay di génne seen bagage bu xale yi màggee lan la mën a def mettit waaye nag ay yàlla tey jii yaay booy dee maa ngi lay ñaan ci barka Seydina Muhammad maa ngi ñaan rek li ko dal nii lenn rek laay wax dama ko gisoon fekkewu ma ko sax dañ ma ko nettali te loolu xale laa baab ku ñu toroxaloon seen jëkkëram jaay kër gi ñu xam luñ ci am xëy rek borom kër gi ni ko joxoon nañ leen dele ñu ni ko ban dele danga juum mun leen noo ko gis diwoo ma ko jaay meer bay xëm ak ximmili ko doomam bi nga xamante ni keneen di la doon jàngee histoire laa lay nettali de boobu xale bi est-ce que amul ay 17 ans xale boobu tey ak waa kalaasam ñoo takkaloo woon ñetti kër moo dox seen diggante koroog da doon jooy nit ñun li tax ñu génne ñu koroog waa kalaasam boobu seen waa kër ñoo fat seen bagage yi moom mu dem ay côté Grand Dakar lu yee ji fa mais àdduna di dox ba xale bi am bourse dem États-Unis bi mu demee États-Unis ki ñu jënd kër gi ñu toog jëmm jënal 20 ans après xale bi màgg fi ñu ne dañuy jaay kër gi waa kalaasam boobu comme moom foofu la dëkkoon te léegi ay mag lañ màgg nañ wax ko ni ko xaaral ma wax ko sam papa mu wax ak yow papa ji ni ko seen kër gi woon bi ñu leen génne woon dañ koy jaay mu ne ko laajal ma ñaata lañ koy jaayee wallahi wal azim sama bàkkanu doom ku ma xam sax man mu laaj temps lañ ko jaayee xale bu jigéen bi yónnee paa bi ni ko jënd ko
nga mel ni yaa ko moom te bu ko kenn xam paa bee ko jënd ñu defaraat kër gi def lépp ba xale bi toog 10 ans États-Unis ba ñibbisi ñëw di seet si yaayam ni ko damaa bëgg nag jëndal naa la kër dañ fay tuxu bi ñu ñëwee ba Sicap maire bi romb ni ko ay waay suñu kër gi côté yi bii la woon mu ne ko xaaral ñu gaare dugg ci kër gi ma nuyu diw gis nga bi mu duggee paa maire bi wàcc ñu dugg ci biir kër gi mu nuyu paa bi nga xam moo ko jëndal mooy waa kalaasam bi papaam ñu àndandoo dugub maire baa ngi ci oto bi di xaar ñu mu jékki ni ko yaay kaay wàcc suñu kër gi woon de naka te jënd nañ ko kaay wàcc ko jënd dama ko xam maire bi dugg gis nga bi mu duggee fekk ngan di photo ñu teg ko ci saal bi maire bi ba tey comprendre doom ji ni ko kër giñ la génne woon moom laa la jëndal sam dafa xëm barke alxuraanu karim barke sëriñ Saaliwu Mbàkke dégg naa koñ bi dañoo mën nu dëj paa bi mu bu waa kalaasam bi papaam kese moo xamoon dëgg bi ni moom lépp ci loxoom la jaar kon maire bi maa ngi koy ñaan yow yaay billaahi wallaahi taalaahi ñi def lu baax ñu ngi seetaan ñiy dimbali nit te yàlla tax ñu ngi seetaan dimbali leen maire bi ak njabootam te yàlla rekk a tax maa ngi lay ñaanal rek yàlla na la yàlla bettee loo am ba fàttali te kii la ko def nga seetaan ko bakk ak àddina torop vraiment torop lu metti loo génne ay bagages say nawle sànni yow imaginer tey maire bi nekkoon ci koñ boo xam ne dañ ko joxoon cër jox ko respect dama jooy bokk ci ay natt yu rëy doon dimbali ay nit ñu génne ay bagages am sànni dama jooy parce que maire bi mag la dama jooy parce que kenn ku ne natt bu yëre bu ne natt ko ci sa bopp boo xam jot na la bu la jotee ba sol la jëlal nga solo ko keneen am na loo xamante ne bu doon yow la dal yow nan nga koy dundee kon xam nga métit bi ngay sentir yow te bokkook maire bi dara ma di ko sentir man sama xol kon moom mi mu dund ak ay njabootam nan lañ koy dundee waxuma la sax maire bi waaye ndeywaan ay doomam ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi boo amoon conseil wala ñu jox ay doomam ni leen ñu góorgóorlu rek muñ ndax am na métit yuy dal sa kaw am na ci ñoo xam bu ñu gëmul yàlla sax xaru wala bu ñu gëmul yàlla sax dugg si naka su dul noonu parce que dangay am déception de vie mais xam nga lu ma leen di digal nañ mun te xam ni yàlla du ànd ak kuy tooñ te buñ la tooñee àdduna sépp xam ne dañ la tooñ yow jullil nga ñaan ci yàlla xam ne yàlla mooy àtte yàlla mooy faj te yàlla miy faj di leeral yàlla na leeral te lii yàlla na ko yàlla leeral balaa yàgg te day leer incha allahu rabbi man li ma leen di digal mooy nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla te boole koog bañ a toogi di def seeni démarche yi ba luñ ci am ñu xam ni nañ ko topp ci yoon ba yoon jox leen dëgg wala yoon bañ leen a jox dëgg waaye daal nañ bàyyi lépp xam ne borom bët bu rëy bii di faj dina ko fa saafara ci barke Cheikhul Khadim. macha allah di ko masawu suñu yaay booy nga xam ne dañoo génne ay bagages am day ci wax am na solo macha allah xanaa rek ñu dem. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.